salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di gërëm damaa am nag mbégte seddoo ak yéen téere bii nga xam ne docteur Khadim Sylla moo ko bind muy migration mouridisme et migration docteur Khadim Sylla nag lim ci gëstu muy teesam bi lim ci defoon mooy wane taalibe murid yi muriti Sénégal yi ak sénégalais yi ak jullit yi tukki lan la ci ñoom waaye tukki wuti am koom tukki wuti xam-xam lan la ci ñoom ba téere bi li muy yaatu boo ko jàngee ba noppi di nga ci gis ne bu dee da ngaa bëgg a bind téere dana la wan nu ñuy bindee téere bu dee da ngaa bëgg a xam lan la li ñuy wax moodu indi ci koomu Sénégal yoonu murit nan la ci yaatoo da nga ko ci gën a gis kon docteur Khadim Sylla maa ngi lay gërëm ndax may nga étudiants yi tey ak gëstukat yi ñu am téere boo xam ne mën nañ cee wéeru ngir ñoom ñu préparer seen thèse wala it ñu mën a bind seen i master livre bi nag def naa ne képp koo xam ne bëgg nga xam Sénégal nu mu tëddee ak coppite yi ci am ak bitim réew association musulmane ya fa nekk nan lañ lëkkalikoo ak murit yi seen tukki lan la indi def naa ne war nga ko mën a jàng ndax bàyyiwul daayira Tijaan bàyyiwul beneen daayira kon félicitation docteur ñu ngi lay sargal bu baax